Assalamu alaikum, salam alaikum, bok internet yi nga xamné ñoo ñu bayé xel wala bok TV tay nak ñoo ngi fi ci Thiès tubarkallah ku ne Thiès ne ben dekk ñaari gar han waye balaay bobu dañ leen di ñaan yeen ñi nga xamné ñoo ñu bayé xel ngeen dem abonné ci fi nga xamné moy suñu scène bi ñi wax wala bok TV tay nak dañu fassiyene jakkalo population Thiès bi nga xamanteni ñoo nekk fi laaj leen nan lañu gisé li nga xamanteni modi élection ci la jëlama xalé bi soxna ci nuyu na la fay na la mais yow li nga jong ma gis nga ay ba toñ madame wala mademoiselle mazelle eh sila sila li dama ko yobale de wa tay nak ñu duggon Thiès tubarkallah te ko ne Thiès ne ben dekk ñaari gar mu nek dekk bo xamne tubarkallah machallah nek nañ ñu fonku sen culture ba taxna tay ji ñu ñewon xol ci li nga xamanteni modi election mairie nan ngeen ko dundé ak ciowlin lan fi de ma ngi lay nuyu ma ngi lay xaaré ma ngi lay fay jowri na nga def tay nak ñu ñewon fi ci Thiès tubarkallah han ñu and ak ñi nga xamanteni ñodi wala bok TV tay li nga xamanteni modi election yi am fi muy election mairie nan ngeen ko dundé wa election mairie mom ma sha Allah ñi ngi def seeni election mais man yaq bi dal moma ci nakari mom wa fi de mom ñu koy ñi ngi sante quoi wa fi mom mu ngi nice quoi vraiment parce que gisuma fi ben xexo gisuma fi ben ngaayo ñi fi nek ñep kenn ku ci nek bo and ak sa caravane da ngay wax li nga xamanteni mom moy sa li nga bëgg liggéeyal Thiès quoi so paré dem togar sa kër man lool moma gëna neex ci ñom dal ah kon déjà dal pour les gens am na yaq dal ah xaliss ñi yaq man dama yaakaane pour sama gis man sama gis gis xajna ci dëkk bi ku ñu jugg wo la jox la 3000 t-shirt 2000 t-shirt sama gis gis dal man ñu defoon ko ci dëkk bi am fuñ ko financer xalé yi liggéey am na fu mu wara mëna dugg papa ñoo ngi leen waay ma ngi leen di fay tour bi naka la Etienne Etienne mais man dama gis né affaire dafa xawa jaxaso fi ñu nekk ci Thiès parce que ñi dañu and fi ñi and fi waaw xam nga lolu mënul ñak quoi da parce que nit mom kenn ku ci nek sa xol limu joxe rek ak fi nga far yow ya ko xamal sa bop dal kenn yow bo doon voter kan ngay voter ci election mairie man anduma kenn boy mairie bëgg ki ki nekko maire bi ñu falat ko waaw bon bu fekkante ne def na un bon travail les gens vont juger non man mom wax deug yalla bëgguma wax kenn lay wotal en tout cas dal lima mëna wax dal moy bu bis boba dina jël sama carte voter quoi xam nga bax maire bi ligéy na wala ligéy wax deug yalla man maire bi betay man xawma sa kan la xawmako wa maire bi machallah xam nga def na lim man quoi job mom waaw da ku nek da ngay def li nga man état mom continuité la quoi da ngay def pour l'instant kon bo doon sani wat sa carte mom nga ko ah non dal en tout cas duma wax dal da parce que gaay yi may déglu da bari mais en tout cas li mëna xam dal li mëna wax dal moy inshallah jour bi dal dina dem voter ji dal merci beaucoup ñong lay jajeufal bu baakha baax jajeuf mais 3000 tisset yoy non buñ la joxé tisset jox la 3000 est ce que yow encaissé wo sa wal kan man non bu ko ci ñi encaissé non encaissé wu est ce que li nga gis nonu jogé wul ci xaalisu état bi wa lool tax nak man tamit ma dal ne la xajna ci réew mi ndax ci xaalisu état bi la jogé état bi amna no xamné bu ko defoon man sama gis gis dal mo tané ñing lay fay tay nak ñu ñëw fi ci Thiès fasiyene xol nan ngeen di dundé li nga xamné modi élection yi nan ngeen ko dundé fi ci Thiès ah machallah dal nit ñi dal ku nekk ngay wone sa bop dal ñaa ngi wone seen bop wa ku nekk nan neena dal bu ko jëlé maire bi dina défar mais yow am nga ko andal man anduma kenn man anduma kenn instant non am nga ko andal amna ko ne ci ginnaw ni nga melni amna ko ne ci ginnaw non nekuma ci ginnaw kenn instant bi wax deug yalla ah election yi xana na ci ku nekk def luko war rek awal bon comme bon mais c'est un devoir ah il faut ñu def ko até maire yi étant bon ni ci dëkk bi lañu bokk aussi mais li am ci yeneen dëkk yi muy sanni xéere ak yeneen ki yu ñaaw yi est ce que amna fi ci bon man nak wax deug yalla day wax deug yalla bon gennaguma té nemawuma ko fenn aussi pour l'instant dal la nga nek candidat libre légui man xam nga lan lay wax damay wax né comme que yow ya dem ba wax lolu légui da nga ni fexé ba tay su nga ni fal ngeen xol ki ngeen ni fa wa déggo li ma la wax mané lolu mom d'accord na ci mais xam nga da ngay xol nit woluko fal ko nit ki bu yégué limu wax du ci def dara eh tay ji yow lan nga koy conseiller tay ki nga xam né tay mo wara top bon na top ci banéhu askan wi rek hein bon li nga xamné mom la digi ci campagne électorale bi mu jëm ko jëf ñu ngi lay jajeufal bu baaxa baax père jërëjëf merci beaucoup ngay ñaan audias han yene wala ñaan audias wala ñom ñe wala ñaan audias ah doyna wa ñu won ñaan on ya jël ñu wuyu ñu merci beaucoup ñu ngi lay jajeufal bu baaxa baax soxta si ñu ngi lay jajeufal baax merci beaucoup